jërëjëf mbokk téléspectateurs yi Basirou Thiam bu Louga amaat mbégte kontaante bu baax àndaat ak moom ñëw fii ci pàkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba Mborom fekk si kan jàmbaar ji ki nga xam ne moo di borom la 8 janvier di Serigne Papa Fall Marabout ki nga xam ne nag moom kenn dootu ko nattable ci dëkk bi waaye kenn dootu ko nattable ci réew mi moom lañ fas yéene àndal waxtaan ak moom tey ci jotaay bi digganteem ak ki nga xam ne moo di sang bu tedd ba ci njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gi nga xam ne moom la bokk waaye itam digganteem ak kilifa yu tedd yi nekk ci dëkk bi rawat na bu ñu tuddee Serigne Mahmoudane Mbacké moom mi nga xam ni bis bi le 8 janvier moom rek daanaka moo waral bis bi tey loolu lañ fas yéene ànd ak moom laaj sëñ Papa Fall Marabout parcours bi jaar-jaaram ak nekkinam ci dëkk bi kooku lañ fas yéene ànd ak sëñ Papa Fall Marabout Basirou Thiam bu Louga miin ngeen ko ci YouTube miin ngeen ko Facebook kon ñu ànd ak moom sëñ Papa maa ngi lay nuyu. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh bi ñu ngi lay ziare bu baax Alhakim ñu ngi lay nuyu di la ziar di am kontante lool ci seen teewaay fii ci yow ak Basirou ak Serigne Ñaan nga xam si ne muy taalibe Serigne Moudou Moustapha Mbacké moom Xaadimu Rasul ñu ngi am kontante lool ci seen teewaay fii ci jotaay bi. mbokk yi bu ngeen ko déggee rek sëñ Papa Fall kon daañu ànd ak yow ci laaj ak ay tontu yoo xam ni lu ci mel ni kan mooy sëñ Papa Fall Marabout ñu di ko dégg sëñ Papa Fall Marabout bokk ci njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye jaarinam ci kër sëñ Darou Assane Ndiaye naka la. waaw sëñ Papa Fall Marabout maanaam as ndongo la soo xam ne si ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko boole ci njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ki jur suñu waajuru jigéen muy soxna Assa Ndiaye ak ki jur sëñ Darou Assane Ndiaye ak ki jur maam Cheikh Ibrahima Fall soxna Seynabou Ndiaye ak sëñ Mor Ndiaye mi jur meññ sëñ Darou Assane seen baay yi ñoo bokk ndey ak baay kon foofu la ko suñu borom boole ci njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye gi bi mu ganee adduna tamit ñu jël ko jox ko Serigne Cheikh Ndiaye mu jàngal ko ma jàngi dëkk bu ñuy wax Darou Ndiaye Njàmburu digganteem ak lu ko toll ci ay 13 kilomètres foofu lan jaare foofu lan nekkee ba jóge fa nag ñëw taxawal daara ji. sëñ Papa Fall Marabout fi nga jaar ci parcours wax dëgg yàlla nekk na dëkk jaarin boo xam ni jaarin bu am solo la njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye yan meloo ak jikko yi nga xam ni yaa ngi koy dundal alxuraanul karim daara yorinu daara metti na wala neex na. waaw daara moom buñ ci dee waxtaan lu xam la ndax suñ borom dogal na bin jàngee ba léegi ban juddoo ba léegi daal ci daara la nekk suñ doxin lépp rek ci bëgg alxuraan jëm kanam moom moo waral suñ nekkin fii ñu nekk nii loolu moo waral sax tey yàlla dogal ñu def fi bis bi pour loolu lépp mën a am looloo ko waral kon loolu lépp ñu ngi ci bàyyi xel di xamal ne ñun jàng ak jàngale rek mooy li ñu ñor jàng ak jàngale rek mooy li ñu ñor moo waral biñ jugee Daaru Ndiaye ñëw fii sos fi daara ji nag biñ koy sos metti woon na lool fi ñu jaar ba sos daara moom metti na ndax suñu borom dogal na Daaru Ndiaye kooku def naa fa fukki at ak juróom benn ba ma fa jógee laa laxasu dem jàng ji ismu laayil asam ci keppaaru Serigne Mor Mbaye Warak ba ma fa jógee tamit demaat kokki ci Serigne Maguette Mbaye ba ma fa jógee tamit génn bitim réew dox xool adduna bi ci Afrique ak Europe ak Asie yëpp rek ñu def ay tournée pour maanaam gën a xam lan mooy adduna bin doxee ba xam ne nag liñ gis lépp daal xam na ne adduna moom du dara li fi nekk rek mooy liggéey lu la mën a jëriñ ëllëg yawmal xiyaam ci sa bàmmeel ñu xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci hadis ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu léegi ñu xam ne nag loolu mooy li gën ci adduna ñun ñi dikk nag ne nan ci sóobu biñ ci sóobu nag metti na lool ndax bi ma njëkkee sos daara maa ngi njëkk a sos daara ci Louga sama daara bopp am ay élèves yu ndaw lu toll ci juróom-benn juróom-ñaar ba mujj yàgg ñuy yokk bi ñu yokk ba mujj yàgg xajuñu fi ma dem garage Touba àbb foofu fekk amoon na jàkka ju nekkoon biir garage Touba ma gis chef de garage bi bàyyi ma xaali Diop bàyyi ma xaali Mbeng mu alma foofu bi ma alee ci la nekk di fa jàngale bi ñu fay jàngale ba mujj yàgg dongo yi gën a bari bi dongo yi gën a bare ñu jël dongo yi dem boole leen yóbbu leen jànqule daara bàyyi am di xule bi nee daara bàyyi am di xule ba mujj yàgg nag mbooloo mi xaw a bari ñu jéem a nag dugg si suñu mbokk ci la ñëwee fii Touba Mborom Diop ngir yàlla dogal ñu ñaan fi pàkk bi ñu nekk nii
ban jox ñu pàkk bi tey pàkk bi ñu ngi ko ubbi woon le 8 août 2015 ci leen ubbi woon pàkk bi fii ci teewaayu sëñ Mbacke Fat Sylla Ndiaye ak Serigne Mahmoudan Mbacke loolu mooy suñu bëgg-bëgg si daara. macha allah kon Serigne Pape Fall Marabout moom nekk na koo xam ni léppam alxuraanul karim la dégg ngeen ni nga ko waxee waaye Serigne Pape Fall Marabout nga am bis boo xam ni da nga ko jagleel alxuraan jagleel ko kilifa yu baax yi ku ci mel ne Serigne Mahmoudan Mbacke waaye itam Serigne Pape Marabout boo ñu leeralee ci bis boobu lu waral ngan gi sa digganteeg Serigne Mahmoudan Mbacke waaye itam sa digganteeg relation kilifa diine yi ci dëkk bi. waaw xëy na Serigne Mahmoudan li ñu boole mooy bi ma nekkee Daaru Njaay di jàng ndax suñ borom dafa dogal Serigne Touba daa taamu woon dereti njare di ko liggéeyal bi nga xamee ne sanc na Touba dafa wowoon sëñ Daaru Asan Njaay ne ko damaa bëggoon nga làkkal ma bayti ba képp ku fi jaar waru gileem du xam lu nekk ci biir kër gi sëñ Daaru Asan Njaay daat koy làkk def ko na ko sëriñ bi bëggee duggal fa xalwa tamit sëriñ bi ñeent fukki guddi gannaaw loolu sëñ bi Daaru Asan Njaay wax sëñ Touba daal li ma gis ci yoonu géej gi man am naa ñeewante wax la ko sëñ Touba tamit daal di fattu foofa ñeent fukki guddi wax na ne ñeent fukki guddi yooyu sëñ Daaru Asan Njaay moo ko daan jiite julli léegi nag tànki mag yooyee nga xam ne sëñ Modou Moustapha def na ko sëñ Fallou def na ko sëñ Abdou Khadir def na ko Baye Laat def na ko sëñ Mourtala def na ko sëñ Saliou mii kasaalika def na ko ndax boo déggee Gaynde Njaay mbara wàcc googu nga daan dégg mooy waa ko sëñ Daaru Asan Njaay ci Xelkom léegi loolu nag la sëñ Mahmoudan doon roy ba egg ci sëriñ Cheikh Ndiaye ne ko damaa bëggoon fekk ñu joxoon ko fii daara mu ne dafa bëggoon waa kër sëñ Daaru Asan Njaay sàkketal ko ko jooja jamono nag maa nekkoon jëwriñu daara ja bi ñu ñëwee di ko sàkket 1996 la woon bi ñu koy sàkket ba egg si ba pare sëriñ bi jógee këram ñëw xool si sàkket yi bi mu xool see sàkket yi di wër sàkket yi ba toll ci li ma sàkket booba xëy na xamante wuñ ci saa ci saayir waaye moom xam naa ne xëy na amoon na lu mu yëg ci baatin ndax moom borom baatin la muy sëriñ Mahmoudan mu ne ko sàkket wi ñu ne ko ndongo si moo ko sàkket mu dikk nuyu ma daan ne ma maa ngi fas yéene fasante ak yow kóllëre googee nag moo waral bi ma demee tournée ba ñëwaat ci Europe ak Asie ak fépp tournée ñëw Serigne Mahmoudan genn ngoon rek mu ñëw jóg gane si ma ngan googu ña ngi ko commencé woon ci Kafteeru Café ren nag mooy fukkeelu yoon ak ñett Serigne Mahmoudan di ma gane si di yendoog man saafonteeg man ndax booba am ngont la woon waaye léegi da koo mujj def ak ngan goo xam ne dafay yendu si saafonteeg man ma woo taalibe yi woo juliti yàlla yi ñoom ñëpp ñu bokk fii di jàng alxuraan jàng xasaayit saafonte ba bés bi jeex ba ren mooy fukkeelu yoon ak ñett ren ñu jàpp ko le 8 janvier 2022 fii ci Touba Mborom Diop ci daare Serigne Darou Assane Ndiaye boole ko nag ak tari daa donga yi ndax donga yi dafa am ñu fi mokkal alxuraan am tamit ñoo xam ne si ne dañ leen a war a gën a soññi gën a wane lan mooy njàngum alxuraan gën a wane lan mooy responsabilité baay ci doom ak waajur ak doomam muy ndey muy baay ñoom ñëpp ñu xamal leen lan mooy li leen war ci seen doom yi ngir ñu ma àq joo xam ne si ne seq nañ ko ak ñoom ba yomal xiyam àq jooju seen doom du taxaw mukk di leen ko laaj te loolu dafa nekk njàngale moo xam ne Serigne Mahmoudan daf ñu ci soññi bi doo ngay mokkale nag ci la ñu xamal ne nan wax mboolem luy daayira ci Louga ak li wër Louga ak fu jullit mën a nekk bis boobu ku ko mën a teew si na nga ko teew si ndax li waral loolu mooy xale yi jàng alxuraan mokkal alxuraan dañ leen a war a teral siggil leen sagal leen ba ñi nga xam ne si ne ñi ngi ci woon weneen yoon wala beneen bëgg-bëgg ñu xam ne si ne alxuraan dafa nekk bëgg-bëgg bu rëy buñ war a fonk moo waral ñu jël média yi dem ci rajo yi dem ci télévision yi yëpp rek ngir wax def li ñu sëriñ bi wax ngir bis bi tamit jullit yàlla yëpp mën ko dégg ñëpp mën fee teew si ñu teral xale yi ànd ak sëriñ bi teeru ko teral ko saafonteeg moom mu ñaanal ñu ba déwén ak jàmm. kon bis bi dafa am lu mu làmbool. waaw bis bi dafa am lu mu làmbool ndax dafa boole ngan la woon léegi ngan gi dafa dem ba ngan gi daara ji sax ngan gi dama wane ne ci li waral daara jam ngan gi da cee bokk. kon sëñ Mahmoudan daal dafa wax ni nañu organiser waat bis bi ci organisation boo xam ni dana dëppook jamono waaye itam gën a dooleel alxuraan gën koo ñoŋal ba moo tax nga woote bu rëy bi waaye woote bu rëy bi moom Louga gépp bàyyi nañ ko xel sëñ Pape. waaw Louga xam nga Louga boo gisee kër sëriñ sépp am nañ kër Louga suufu njàmbur moom dafa am lum làmbool nit yàlla yu bari ñëpp sax nit yàlla yi xam nañ suufu njàmbur dafa am lum làmbool Louga rek ngay dikk fekk fi kër kilifa diine yëpp
Louga képp am suuf soos munoo dem beneen suuf boo xam ne si ne da nga fa fekk kër Serigne Touba kër goo xam ne si ne sëñ Modou Moustapha lañ koy tuddee kër goo xam ne kër sëñ Fall lay doon kër goo xam ne kër sëñ Abdou Khadir lay doon doomi sëñ Touba yëpp am kër Louga ba ci caatum sëñ Mourtala sëñ Touba muy Serigne Mourtala nga xam ne doomam moo ñu fas yéene gane si nga ñëw kër Alaaji Malick nga dikkati kër Muqaddam yi muy nga ne sëñ Abbas Sall ne sëñ Adi Diop amul benn Muqaddam ba ci Alaaji Mor Gay Naabe ba ci Mama Gueye Njare ba ci kii ngom-ngom yi ñoom ñëpp ba ci ñas-ñas yi amul genn kilifa diine gooy wax ne njabootam ne amul kër fii ci Louga kon suufu njàmbur dafa am lu mu làmbool moo tax sëriñ bi wax ne kat comme njàmbur lu baax lañ leen xamee ndax li tax ñu indi turu njàmbur mooy njàmbur musta am buur njàmbur mos ñoo dugg ci xëccoo mos ñoo dugg ci werante mos ñoo dugg ci lenn liñ leen xamee woon daal mooy liggéey ak jaamu yàlla moo tax sëriñ bi ne nag cosaan loolee fi amoon bu njëkk laa bëgg ñu delloo siwaat ko ba njàmbur xamaat gëddaam xamaat boppam xamaat tamit nan lañ war a taxawee ci diine ji ndax bu njëkk ku daan gàkk wala ngay laaj masala dan naan la demal njàmbur loolu lu fi yàgg la kon loolee fi amoon nag moo tax sëriñ bi ne kat njàngale mag ñooñee nun ci mën a jàppe suuxat ko ngir maanaam fésal ko ci bis bi nan ko fésale ci bis bi léegi ci la boole ngan gi ak tari bi ak kilifa diine yi nga xam ne si ne amul xalifa général boo xam ne si ne boo ñëwul sa doom dana ñëw wala sa porte-parole dana ñëw ci bis bi. kon bis boobu nan nga ko tërale sëñ Pape daanaka waxtu wi naka nga tërale bis bi daañ fasal di dégg ci émission yi ngay wax ci wàllu don de sang bi wax ci wàllum tamit ñi nga xam ne noonu nga tërale programme bi ngir bëgg ñu amaat yitte ci alxuraanu karim. waaw léegi boo gisee ren danoo yaatal bis bi danoo waxtaan ak docteur yi nga xam ne si ñoo nekk ci région de Louga bi ñu ngi jaajëfal nag docteur Ndaw di ko sant bu baax di ko gërëm ci disponible bi ndax biñ demee waxtaan ak moom moo ne dana indi consultation gratuite képp ko sa yaram di metti ak foo mën a jóge ak lu la mën a dal ci àdduna boo dikkee dana la xool ba xam li la dal jox la garab yu koy faj te doo joxe dara loolee lépp nag ci barke bi alxuraan lañ ko amee ndax alxuraan moom su xasee woote rek lépp lu baax day daw wut si ko ndax ndaw moom moo ba fi mu toll nii sax am na matériel yu mu indi ba ci wàllu bëñ wàllu tànk wàllu bopp wàllu mag ñi nga xam seen tànk yi day metti ñi seen biir yi di metti ñi seen digg yi di metti kenn ku ne lu lay metti daal boo dikkee dana ko xool ba xam ne lii lay metti mu jox la garab ko koy faj te doo fay dara loolu ci bis boobu lañ koy def muy le 8 janvier bi ci suba gi ndax buñ xëyee dañuy jàng alxuraan wàcce alxuraanul karim ñaanal mag ñi rawatina ñaanal mag ñi sancoon borom Jóob ñoom ñëpp ñu ñaanal leen suñu borom xaar leen àjjana ñi fi des tamit ñu ñaanal leen suñu borom guddal seen fan wéral leen buñ ci jógee gone yi nga xam ne seen àlluwa noppagul ñu commencé tari wane liñ jàng ba sëriñ bi ñëw gannaaw tisbaar ñu teeru ko teral ko teg ko fii kuy ziar ban julli takkusaan ñu génnaat ci baas bi buñ génnee ci baas bi nag ñi nga xam ne seen àlluwa dafa mat ñooñu la ñuy xool ban ñëpp tari ñu jox leen seen i diplôme yooyu nag ministre éducation mooy yabal ndawam ci teewaayu Serigne Mahmoudan ak mboolem kilifa diine yi nekk Louga yëpp ñu taxaw ñu jox leen seen i diplôme buñ paree tamit Serigne bi waxtaan buñ ci jugee jox Moussa Kallamulaay musikar baatu yàlla bi buñ ci jugee jox Ousmane Mbaye mu jàng buñ ci jugee tamit jox jàngkati Louga yi ak kuréeli daayira yi nekk ci Louga buñ ci jugee nag jox sëñ Abdoulaye Diop Bisri mu Touba mu ñëw def waxtaan wi alxuraan ak Serigne Touba ak alxuraan ak sëñ Darou Assane Ndiaye ak alxuraan nan la ko ab jullit war a def ak buñ ci jógee nag jox Aseynou Gueye mu jàng ñu daal di ñaanalante ba déwén ak jàmm loolu mooy programme bi waaye bis boobu moom dañ ko daan def bëccëg kese waaye ren dañ cee boole guddi ak bëccëg lay doon nga xam ne daal lépp dañ koy def ngir maanaam alxuraan gën a amaat gëddaam nit ñi tamit gën a xamaat lan mooy ab sëriñ lan mooy kin war a topp kan mooy kin war a déglu ak kan mooy kin war a taxaw ndax bari na luñ fi taxaw loo xam ne lépp dara dëpp ko ci ngërëmal yàlla alxuraan nag dañ ko war a taxaw ndax ñun jullit ñëpp ñoo ko bokk te ñoo ko moom jàng alxuraan nag day farata waaye jàngale ko day fardul kifaay léegi nag fardul kifaay googu ñun ñëpp buñ maase woon kenn bañ a jàngal alxuraan ñun ñëpp ay am bàkkaar waaye bu fekkee ne kenn moom bàkkaar boobu moom moo la ko teggil jàpp naa ne kooku war na am noo ko jàppee wala noo waxtaanee ak moom wala noo koy dimbalee ci xel ci xalaat ci jëf ci ay conseil ak lu mën a doon tax alxuraan ki la teggil bàkkaar boobu daal war nga am noo ko jàppee waaw. jërëjëf mbokk yi mu ngoog
sëriñ Papa Fall Marabout la ñu àndoon ak Bassirou Thiam bu Louga ngir ànd ak sëñ Papa Fall Marabout dégg ngeen ni nga xam ni fa la jaar ci njàngum alxuraan ba sañ a samp daara tey lépp ànd ceeg ngërëm ànd ci tamit nag lépp pas-pas waaye ànd ceeg li nga xam ne moo di liggéeyal suñu borom sëñ Papa Fall Marabout nag mooy bisu alxuraan bi nga xam ni moom la dëgmal le 8 janvier incha allah di ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibi yëpp di ci woo képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah dégg ngeen ni mu ko tënkee ci biir kilifa diine yi ñi nga xam ñoo nekk ci biir Louga ak li ko wër waaye fu ay mën di nekk tey dégg sa kàddu gi rek jàppal ni bis boobu woon kon sëñ Pape yan kàddu ngay tàggatoo rek ginnaaw waxtu wi. waaw xanaa di woo mboolem jullit yàlla ci bis bi di leen xamal ne ñun bis bi rek lan am ndax dereti Serigne Touba mooy jógee këram ñëw gane si ñu kon buñ sañoon àdduna bépp teew fi donte ñëpp mun ñu fee teew tamit buñ sañoon ñi fi ëpp teew fi bokk rawatina ñii ñu ko seqal muy waa Touba Mborom Diom ñi nga xam ne si ne ñoom bu daara ji egsi fii ñoom ñoo ñu si jàppale ñoom ñoo ñu taxaw ba daara ji egsi fii ndax ki la jox suufam may la ko te laaj la ci benn dërëm ngay jàngale mu jëli doomam jox la donga yi duñ yalwaani duñ def dara pare nga tibb sa ngeen tibb ñuy tibb ay boole añ di ko fi indi loolu lépp kon ñoom bis bi seen bisu bopp la ndax daara ji boo nee daara sëñ Darou Assane Ndiaye rek da nga naan Touba Mborom Diop doo wax daara yi Pape Fall wala daara nangam ndax daara sëñ Darou Assane Ndiaye lañ ko tuddee li tuddee ko tax ñu tuddee ko sëñ Darou Assane nag sëñ Darou Assane ay jëfam moo selloon ba sëñ Touba da daan wax naan wol leen ma ki nga xam ne si ne aw turam ak i jëfam ñoo méngoo muy Xasan mooy lu rafet sëñ Darou Assane mosta jëf lu ñaaw lu dul lu rafet moo tax sëñ Touba bu daan bind sëñ Omar Diop leetar da koy naan ko na nga ma nuyul sa dëkkaale bi nga xam si ne aw turam ak i jëfam ñoo yem xam nga dégg nga sax mu ne ko jasaakara bu ko fii daareen yaa asenu xayral bi jaayi la si min najlil asanu xataatahu la si taju wa taxmuluhu mi man loo xat baata kidmaanu wal alanu ne ko fahlam bi anniya raadin anka mubtalabu an jaaka al fawsu min mawlaaka wal mikanu waaye ne ko nag falaa tasal fii tuqaa warusda mujtahida kay laa yulaaqiyaaka al isyaanu wal fitanu looloo tax ñu jël bés daara ji tuddee ko sëñ Darou Assane Ndiaye te tamit njabootu sëñ Darou Assane gi ñu ngi fiy jàngale njabootu sëñ Darou Assane gi ñu ngi fii di jàng kon nag alhamdulilahi rabbil alamina ñu ngi ciy woo xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye ca Touba ak mboolem lépp luy njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye ak kii fi nekkal fii muy Serigne Mame Cheikh Ndiaye fii ci Daaru Ndiaye Njàmbur ak sëñ Alaaji Ndiaye ak sëñ Mame Cheikh ñoom ak mboolem waa Daaru Ndiaye ak tundu Daaru Ndiaye wala yëpp ñu ngi leen ciy woo di ci woo tamit sëñ Abdourahim suñu sëriñ suñu xarit suñu goro ak sëñ Abdou Karim Mbacke bu Mbacke Bari ak sëñ Dan Amar Mbacke sëñ Xaadim sëñ Ahma mu sëñ Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ndax bis bi seen bisu bopp la ndax sëriñ Mahmoudan daf ne képp ku sant Mbacke bis ba na nga fexe ba teew si fa loolu ndigal la loo xam ne si ne sëriñ bi ci boppam moo ko waxal boppam kon nag loolu ba pare tamit ne daayira yi nekk Louga ak li wër Louga yëpp na nga dem ci ñoom nga waxtaan ak ñoom ngir bis ba ñoom ñëpp ñu mën caa teew ñenn ñi dem nañ ci ñenn ñi jot na leen ba ñoom ñëpp ñu ngi ci waxtaan ñu ngi nasaka nocci ni ni taxawee ci bis bi ñun ñëpp am na ñu joxe ay oto pour transport bi mën a disponible pour ñëpp mën a teew ci bis bi kon nag bis bi moom bisub sant yàlla la bisub sant Serigne Touba la bisub alxuraan la bisub faj aajo la saahiran wa baatinan te ñoo ngi ñaan suñu borom képp ku fi teew lépp loo xam ne si ne yaa ngi koy ragal ci àdduna yàlla bokk gis ak looy ragal àllaaxira ak lépp loo xam ne si ne tamit yaa ngi koy bëgg ci àdduna yàlla na la ko suñu borom may ren nag xam nga bis bi dafa kiimaane ndax rawatina ñu jël bis bi déjee ko maam Cheikh Ahmad Mbaye Kabir nga xam ne àjjuma ci ngoon lan war a fas yéene dem toog ak xalifaam bi muy sëñ Sayer Mbaye waxtaanee ak moom ci bis bi def délégation dem toog ak moom waxtaan ak moom ndax sëriñ bi moom chaque année noonu la koy defee day wax ne bu may gane ci nit nan jël geneen kër kilifa diine ñu déjee ko léegi nag buñ paree nag kun koy parrainé soog ko parrainé nga xam ne Thierno Bassirou tudde nañ ko fi déjee nañ ko benn at boo xam ne moo teewal boppam sëriñ ma dikke Seck kasaalika tudde nañ ko fi tamit waa kër sëñ Adi Diop ñooñu ñëpp kenn ku ne da ngay teewal sa bopp tudde nañ ko fi tamit waa kër sëñ Abdou Karim Sarr nga xam ne ñoom ñoo ñëwal seen bopp maam daal chaque année dañuy wut genn kilifa goo xam ne si ne référence la ci diine ñu déjee ko ngir maanaam bu dikkee ñu waxtaane ay jukkoom ba ay nit mën cee jàng lan kooku moo doon kan maam Cheikh Mbaye moo doon kan nan la demante woon ak sëñ Touba nan la daan doxe ak lan la wax ak ban fu mu toll ci digganteem ak borom ak tamit fi mu nekkee woon muñ gaak jàmbaar gaak bëgg lu baax ga ñu waxtaane ko àjjuma leen bëgg a dem ci xalifa bi waxtaan ak moom incha allah jërëjëf mbokk yi mu ngoog loolu lañu indi woon ci kàddu yi waxtaane Serigne Papa Fall Marabout loolu nag bu ngeen ko bëggee am lu leer bëgg dëkk lu ci leer topp lañ ko ci Bassirou Thiam
bu Louga nga xam ni nee na le 8 janvier incha allah képp koo xam ne rek yaa ngi ci réew mi ak bitim réew surtout yéen ñu nekk bitim réew jàpp leen ni mën ngeen koy am ci Facebook mën ngeen koy am tamit ci suñu page YouTube bi waaye fépp mën ngeen di fa am bisub sëñ Pape Fall Marabout le 8 janvier incha allah di jox dig daje incha allah beneen jataay beneen numéro.